mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. saxu sant nat yi ñiy safoo di seetaan les talibé Sonko TV darat leen nag jàmm ci xibaar ki nga xam moo di Ousmane Sonko nag grève de la faim bi nga xamante ne si ne nag instant bi daal moom koy amal ba tey nekkiti tey sax la am li nga xam moo di juróom-ñeenti fan muy 19 jours yoo xam si ne Ousmane Sonko lekkul naanul moom sax ginnaaw grève de la faim boobu ñu bañoon ñu faj ko xibaar yi nga xamante ne si nag jot nañ ko moom mi di Ousmane Sonko daal instant bi daal nangu na li nga xam si moo di médecin yi nag ñu mën di ko faj moom mi di Ousmane Sonko ginnaaw nag grève de la faim bi nekkee fi nga xam si nag moom moo di réanimation moom mi di Ousmane Sonko instant bi daal sonn na trop nag ñëpp rek ñoo ngi xaar rek yàlla te nekk jàmm lu yàggul dara moom mi di Ousmane Sonko. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis